mbooleem bokki jullit yépp te nuyoo bi ñu di ko def ci turu ki nekk ci bopp kër Cheikh Abdoul Khadir Mbacké di kilifa kër gi muy Serigne Cheikh Abdoul Khadir Mbacké waaye nag dañuy boole nuyoo kër gépp teg ko ci loxol ki yiite yoon wi muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa ayyadahullah wa nasarahu nuyu ko siyaare ko barkeelu bu baax a baax ci moom ci weer wu tedd wii nga xam ne ki mu fi nekkal mooy ki ko dundal dëgg-dëggi dundal moo ñu wan niñ ko war a dundale moo ko dundalit nees ko war a dundale ci luñ xam ñi ngi koy siyaare bu baax di siyaare ci turu Sëñ Seexit njabootu Sëñ Tuubaa gépp di bég bu baax nag ci bis bii nga xam ne dañ fi nekk sëñ Mor mii di suñ doom jiituma ci jataay bi waxtaan ci sëriñ bi ak alxuraan waxtaan woo xam ne doy na sëkk man xawma sax lu ma ciy teg xanaa taxaliix rek waaye mooy wax dëgg yàlla xawma lu ma ciy teg ndax loolu dong mooy li ma yéene woon a wax te loolu nga wax ndax sëriñ bi amuñu ku lu dul moom te weer wii day weeram boobu bëggoon di wax ne saxru ramadan sirri mooy sama secret rabiul lawal liya loolu daa wax weerul gàmm moom damaa ñeel moom waaye weeru koor si mooy sama secret bopp sama mbuutum bopp bëgg ko ba bu ma saa jub loo bëgg ci moom maam Aminata bu sa daa wax naan loo bëgg ci Sëñ Tuubaa rek bu weeru koor jiwee bokk ko waxee wala gàmm mu defal la ko kon noonu la ko yàlla may mu bëggoon noonu alxuraan dundal ko lii ngeen wax it mooy dëgg mallakanil quraana rabbul alamin waxaadahoo liyal aminu wal amin alxuraan yàlla da koo moomal ba noppi jibril ak ko kon sëñ bi lim ne maa moom alxuraan day yàlla moomal na ma alxuraan day yomb naa xam yomb naa gis ndax niñ koy wattoo fii ak mu yomb gi wattu gi yomb ku ne xam na ni mbirama ni nga xam ne buñ bëggee bindu kaamil ni lay yombe li mbind di jafe buñ bëggee bindu kaamil ni muy yombe ci ak njabootam kon loolu mooy moom kon yàlla kon xam ne wattu gi yomb na fi ba nekkul sax kiimaan bind gi yomb fi te bind jafe lool ci jamono ji waaye li mu fi jafe-jafe ni mu yombee njabootam boo doon wër àdduna bépp doo gisaat ñeneen ñu mu yombee noonu loolu nag kon lim ne woon yàlla moomal na ma alxuraan dellu wax ne naajaaniyal munsilu bil quraani xatta gadawtu mawrida zamaani yàlla deyaale na ma ak alxuraan ba ma mujj nekk di rootukaay ku mar ku ne ci alxuraan kon sëñ bi mooy mawridu zamaan lu waay bëgg boo ñëwee ci moom boo ñëwee mu defal la ko ci alxuraan ndax ni mu ko defalee Modou Fall alxuraan kat defal na ko ñeneen ñoo xam ne ñoom it nit ñi dañ leen a xamut waaye booba ci mag ñi am ñoo xam ne alxuraan jafe woon na leen te moo leen ko yombalal defal leen ci baatin bu mel ne bi mu defal Modou Fall alxuraan ñu daal koy mokkal kon bu ñu yaakaar ne rek ci Sëñ Modou Fall alxuraan rek ci la yam waaye ni mu ko defalee Modou Fall alxuraan ni la ko defale ñeneen ci magi taalibe yi yoo xam ne mag ña xamoon nañ leen kon sëriñ bi yàlla da ko tëbb kattanam ngir jëmm ji nga xam ne moom la sàkk ne moo ma gënal ci mbindeef yi sëñ bi dane ko dan defal ko lool ciw tagg mujj na mbooleem gouvernement bi yàlla daje
ne nomee nañ sëñ bi muy asna xadim mulkul xalil baaxel xadim jaala ni asna xadim waaw nguur gi ci boppam ñoo daje nomeel ko loolu seen bopp kooku nag moo tax yàlla defal ko mu maanaam sëñ bi yàlla defal ko nag ci soppeem boobu sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne daa mujj di soppeeb sëñ bi di xaritub sëñ bi yàlla di xaritub sëñ bi di soppeeb sëñ bi diggante boobu mu am ci seen diggante loo xam ne daa jóg rek yàlla yombalal ko daa mas di laaj kenn ci mag ñi naan leen naa ko naan man daal li ma jaaxal dallani yallaahu ala muhammadi daal man ak dallani yallaahu ala laahi mu ne moom loolu de moom ci niñ la ko doon mën a waxee kuy seet nit mu ne la maa ngi nii nee na mooy firi bi waaw waaw jóg di wër dara mu ne la maa ngi nii waaw kon bi mu nee ko maa ngi nii ba noppi nekk waaye nag sama yoon mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaade nii muhammadu nag sama di waaw kon nag sëriñ bi léppam dafa kiimaane sëñ abi bu daa wax naan wax way bi sax dana maa duma ko mokkal bëgg dem rek maa ngi koy jàngaloo bu wàlle sëñ abi bu daa wax naan sëñ bi daal mbiram way wi tënk na ko te bokk na ci li ma gën a yéem ci ay waxam diraayati min faydi rabbi al alim riwaayati faydu madinatil hulum wenn way mu feese noonu sëñ bi bu nee na musu koo gis musu gis mu ne rafet diraayati min faydi rabbi al alim riwaayati faydu madinatil hulum loolu fii ne li muy aw bayit la woo xam ne kenn musta wax lu ne rafete kenn mënta gis lu ne feese te dundub sëñ bi bépp andi na ko nee na mbooleem looy yéem ci sama xam ci yàlla ak lu may nett li ci xasaay di na nga xam ne sans borom ci la walla ngaa ne ñëw ci man loo gis ma di ko nettali na ngeen xam ne ki nekk madinatul xulóom ci la walla ngaa ne ñëw ci man ñaar yooyu nag ñaari dex yooyu kuñ séq te ku ci ne walla ngaan ma agsi ci yow lii muy bind rek la mën a bind loolu ma ci sëñ Saydi waxoon ki ko mën a bind rek ko mën a bind ki ko mën a wax rek ko mën a wax kon nag sëriñ bi léppam yàlla la léppam yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam ndax bi mu xamee li koy may anta sulooki ilal maliki la wax lu muy wut ci yàlla rek jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu gaaw lool ci man ko amal ndax yàlla da ko teg ci yoon wa moo tax lam firile woon mag ñi wayu lakka sëñ Malick Bassine ñoom la ko waxoon mu ne waaw firil leen ma lakka rujoo hii mahajumoo hii bi xayri jooi wala xataa yi ñu ne ko lakka ñeel na la rujoo yi sama dellu si mahajumoo hii ànd ak samay mbooloo bi xayri joohi ci lu tub xiif wala xataa yi wala may jum maanaam jum mu ne leen déedéet du firi mi du noonu lakka fi yow dong la ne yow yonent bi rujoo yi sama jofal maha jumoo yi ànd ak samay gàtt bi xëyri joo yi ci lu benn ci làpp wala xataay ndax damaa muyut parlu ba nan leen ko firile kon nag war nañoo sant yàlla ndax ki ñu jiite ginnaaw moo gàtt yépp jofal na leen te benn lépp ci te ndax li ko may mooy daa muyit parlu ba waaw kon war nañoo sant ñun gàtt yépp war nañoo wax alhamdulilah dama sëñ Abdou Khadir daa ma sa yand si kër sëñ Sonia bu yàgg mi nga xam ne danaa ñëw ci cant gi nga xam ne moo nu yar moo ñu jàngal luñ xam ci alxuraan ak luñ xam ci diine moo ko def ci nun buñ ci góorgóorloo ak buñ ci góorgóorluwut daal lépp moom bëggoon nañu góorgóorlu ci lool
moo ñu ci dimbali nàmpatal nañu ci yar ñu ci jàngal ñu ci alxuraan jiit yàlla tawfeexe ñu maag sëñ Seex mii daanaka la mujj jàngal ci alxuraan waaw ca baasin ba nañu àggale kon mënuñu koo fay moo tax moom maa ngi koy sant di ko seeral sëñ Abdou Samad mi fi yebal rajom boobu waaw ndax moom kat loolu mu doon def liggéey bu ko sëñ Tuubaa doon liggéey loolu rek moom sëñ Soñ ndax afwaaj ay mbooloo loolu nasaraan yi wax ay promotion la génne waaw te muy ay mbooloo yu bokkiwut yoo xam ne moo ca sonn jàngal leen yar leen nàmpatal leen sëñ bi it ndax mujjoon na ma am tawféex yi fu ma ko gisee mu ne ma xam naa yow li nga bëgg ndigal ba féex rek waxtaanal la waxtaanal sëñ bi lu bare ci li ëpp ci li ma xam ci sëñ bi sëñ Soñ laa ko dégg waaw kon moom yàlla na ko yàlla fayal rek yàllaa ko mën a fay ak waajuram moom doon liggéeyal te bëggutoon lu dul moom yàlla nañu ko fayal ñi ngi koy sant di jàpp kóllëre gi ci njaboot gi bu baax a baax moo tax lii sëñ Abdou Samad def lu rafet la rafetlu nañ ko bu baax a baax a baax li ma doon bëgg a wax sax far naa dugg ci li ah sëñ Abdou Khadir dafaa ñëw fekk sëñ Soñ bu ci kër sëñ Soñ bi yànd si ndax xam nga daanaka ñaari weer ñett surtout ma fàtte bi xam naan du ko fàtte ma waaw sëñ Soñ maanaam sëñ Abdou Khadir daanaka ñaari weer ñett yu ne dana yenn si kër sëñ Soñ booba nag mu ñëw ci tabax boobu bari woon montar yi fa la ko doon waxtaane di waxtaan ci sëñ Tuubaa waxtaan yu baree bari sëñ Seex moom sëñ Saaliw mii nag moom fa toog ba mujj sëñ Seex ne ko ah man de xawma Mbàkke lu ñu war a wax ndax daal xéewal gi ñu yàlla defal sëñ bi daal baat bu ñu war a jëfandikoo sëñ Abdou Khadir ne ko ndokke noonu ngeen war a wax waaw ndokke noonu ndokke noonu kon nag baat boobee rek yàlla nañ ko gën a wax ndokke noonu waaw ndax bi ñu yàlla tawfeexee ñu dajeeg sëñ bi te ñëwut ba dem ñu soog jiituwuñ ko maanaam waaw ñëwut it indi ñu déngaat ko li ko yàlla indil nangoon yàlla moom dimbale nañu ba booleen ci njabootu bañ nangu ko sant yàlla rek la ñu war a def te xam ne lim doon wax gi mu jàpp leen yéesu leen ëpp leen loolu tawfeex ju yàlla defal njaboot gi te moom bëgg na ñëpp jariñu ci moom te njariñul kese la ne ko sëñ Abdou Khadir damaa fekk ñu ne ko ah diw di daal di si jublu sëñ mu ne tuub ko sëñ bi des koy umpali waaye des ko ñàkk jublu ndax njariñul kese la lu andi teg la saa nafin bi laa darari daal di teg loolu waaw kon kooku mooy sëriñ bi yàlla na nu yàlla tawfeexal ñu ne ci moom ñun ñëpp nag ñu gën a fonk koor gi xam ne mbir la mum fonk na koor gi fonk na defe ko ci dëkk bi fonk na ni ko sëñ Mourou Sa sama turandoo waxoon sëñ Abdou Khadir rek ne ko sëñ bi nee na defe lu baax sakkan na fu ne baaxee na fu ne waaye sakkanee na Tuubaa ba tax sëñ Abdou Khadir nee na koor ngàtt nga sax du ko waree furu Tuubaa waaw kon ndax nee na lu sakkan rek laay wut waaw te loolu ci làmmiñam laa ko nangoo kon nag nañ xam ne nee na booba sëñ Mourou Sa dama ko fekk njaarim siyaare ko ba noppi mu ne koor gi mu ne ko dama bëggoon a dellu Tuubaa de oor ji mu ne waaw góor noonu la de ndax sa baay de dégg naa ci moom mu ne lu baax de baaxee na fu ne fu ñu ko defee waaye sakkaneen Tuubaa waaw kon nag nañ gën a góorgóorlu ci koor gi rawatina fii ñu toll nga xam ne yonent bi bu fi mas a agsi day takk am ñëggam mooy li wolof di wax takkaat naa sama ndigg waaw yee waa këram ñu bañ a nelaw di dundal guddi waaw noonu la doon def sadda misarahu wa ayqasa ahlahu wa ahya laylahu kon yonent bi noonu la mu doon def rek ci lañ toll koor li muy màgg fukki fan yu mujj yi moo ci gën a màgg ndax mooy yi ñuy gën a dàkk
laylatul xadar kon ni ko ku baax ki doon dunde li nga xam ne bu weer wi duggee da ngay gis rek ba bët set donge yi dukki rek ñu si ku baax kee mu yónni ci dal sàngam li nit ñi kilifa yi mu fay dajale li ñuy bari ku ne teraanga ja war ci yow dana la ko yónni da nga yëg ni sëñ bi fàttewu la ndax moom daa raw nit ñi ba nëpp néeg leen waaw kon nañ xam ne ñun taalibe yi lim fonkoon rek la ñu war a fonk ndax ku la may bët xoolal fa ko neex te moonu bay mayi bët kon nañ fonk gën a fonk koor gi te di ko sellal te noonu mu ko waxee ñu fonke ne mooy xam ne ñaari farata la am mooy bala ngaa dugg ci weer wi na nga yéene guddi gu jotit boo ko see def benn yoon tam dëgër bu la neexee bañ ko yeesalaat waaye guddi gu jotit na nga ko fanaanoo ne bés baa rek ko séené na maa wooral te it bis bëccëg bu ne li lay tax a dog wa kaf ku naa xan muftiraat mboolem lu lay tax a dog nga bañ koo laal ngeen xam ne it koor yëmut ci yonent bi dane koo xam ne woor nga te sa koor ak ba nga wóor ñooyam yàlla amul soxla ci sa koor ñooñu ñiy def noonu nga xam ne bañ wóorul nañ doon def bañ wooree noonu la ñuy def yàlla amul soxla fi an yadaxa taxaamahu wa sharaabahu kon koor dafa war a ànd ak bët yi du xool lu mu wërta xool nopp yi du dégg lu mu wërta dégg tànk bi du dox fu neexut yàlla làmmiñ yi doo ci wax lu ci bokkut loo nga mattale ko noonu bët bi woor nopp bi woor làmmiñ yi woor tànk bi woor loxo bi woor boo ko defee noonu dëgg-dëggi koor yàlla mën na la ko may boo yemee ci bàyyi lekk rek ak naan nag kooku moom koor gu woyof tay nga am waaw doo dugg ci koor xusoos bi te boobu am solo nañ jéem a dugg ci koor xusoos boobu nga xam ne day tënk sa gis tënk say nopp tënk say làmmiñ ba bu koor gi jàllee ni ko ku baax gi daa waxe nga yëg ne amaan nga ab sars taaxatu boo xam ne mën na laa yoraat ci at mépp ba lu desoon ci yow ci caaxaan mën a dañ nga doonaat keneen ku bees ba bu koor gi jàllee ndax koor mooy milaadu ummati muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ci la xeetu yonent bi juddu ndax ci la alxuraan juddu te alxuraan mooy lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lépp xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci atum ñaareel ma ci gàddaay ga ci lañ farataal koor kon mooy li nga xam ne ku ko defee ni nga ko war a defee yonent bi da koo fonk ba ndam li lislaam am ba lislaam mën a taxaw ci fukki fan ak juróom-ñaar ci lañ ko am muy Badar ci lañ xeexi jóge Madina dem dajeeg yéefar yi xeex ak ñoom ba gañe leen te na ko Abubakar doon wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog bi muy ñaan ba kaala gi di naaw mu ne ko mu ne yàlla boo seetaanee bañ raaf sa mbooloo mii de kenn dut la jaamu ci kaw suuf yéen Abubakar di ko doy na yàlla dégg na la waaye wax na dëgg yàlla dégg na ko de waaye ndax ñetti téeméeri fukk ak ñett buñ mënee gañee junni nit yu yori ngànnaay yàlla tàbbi na ci kon yàlla nu yàlla dimbali ba nees bëgge kees ku ne woore at mu jot ñu di ko gën a def te li des ci guddi ci fan yi guddi yii ñu gën cee farlu gën koo dundal gën koo fonk jàpp ne luy raw a ngi nii loo xam ne bëggoom raw la waaw di dàq mel na kuy dàq dara loo bañ mu raw la daal waaw nga yaakaar ne minute bu mujj moo gën a foor ci koor dégg nga noonu la demee tey noonu la demee minute bu mujj rek moo gën a foor bu njëkk kon nag yàlla na nu ci yàlla dimbale ngeen xam ne kii nga xam ne mooy suñu yaakaari tey ëllëg dal nii la doon yare mag ñi ci koor
nii la ko doon dundale ci ci njëkk Touba ca Mbàkke Kajoor ak ca Mbàkke Bawol ak ca Daaru Salaam ak Touba ju njëkk jaak Gànnaar ak Touba ak Gànnaar ak Gabon ci boppam nga xam ne dawul gis kenn noonu la doon dundale koor ba ñaari xasidaam yi ñuy gàttandoo koor ak di ko tàggoo sax foofu la ko defee te boobu dawul gis kenn kon noonu la ko fonki woon noonu la ko doon dundale noonu la ko doon dundale ci njëriñ gu mujj gii ba guddi gi dañuy fanaanee daw dañuy ndaw yi di daw rek mag ñëpp it fa lañ daa woore ndax da leen daa te ak gàmm mag ñëpp it fa lañ daa gàmm kon nag na ngeen xam ne daal jëmma ngoog jooj ku yàlla taw feexale ci moom ngeen daje jamono defal la ci tawféex ji mu la ci tafe te moom mu doon koo xam ne nag lii itteem mooy jariñ ñëpp jariñ doomu aadama yëpp waaye nag jariñ xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp ndax foo dugg ci xasida gi da nga dégg muy ñaanal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp te du settee kenn najjih yàllal Mustafa maada salah maa salaamin min idaahumul xulaa yassir lahum bihi alladi taassara fa kullu ma yusartu wa teesa gis ngeen ni mu ko waxee ci nooru daari ni waaw li mu ñaanal xeetu umatu nabi sallallahu alayhi wa sallam jagleel na leen fa ay bayit yu bari yoo xam ne xeet bi rek xeetu yonent bi la ko booleel kon nag te gis nga li muy ñaanal yassir lahum bihi alladi taassara fa kullu ma yusartu wa teesa kon yàlla nu yàlla dimbali defal nu tawféex defal nu xabool ak ridaa waaw ba bu koor gi jàllee koor nag boo bëggee xam ba xam nangu na ak ndéet bu jàllee na nga meloon day soppi ko na nga doon dund ci koor am lu bari lu des ci sa yaram bu ci lépp mënut a desi nga gën a bëgg yàlla gën a topp sunna gën a bëgg lu baax gën a bëgg sëñ bi it waaw kon yàlla na ci yàlla dimbali waaw ba koor gi ñu wéy ci di ko dundal gën a farlu ci li ci des ba bu jàllee ñu gën a mën a mel ku ne ci ñoon mel ne ku judduwaat ndax kat yeneen bi moom alxuraan moom jullit bu ne afalaa yatuubuuna ilallaahi wa yastaxfiruunahu wala xafuurun rahiim yàlla moom bu daa bëgg ñuy tuub ku tuub rek waaye tuub gi nag na ko sëñ Tuubaa daan def diglee rek nee na da ngay mel ne ku joggi xal rek nee na boo ko defee rek yàlla jéggal na la waaw aw xal kenn du ko joggi di ko jéggaat waaw moo tax li sëñ Saaliw daan nett li am na ko wax ne sëñ bi day wax bu mu ko waxee mu ne ko tuub naa mu ne ko déet tuub di baax na waaye tuubee di amul solo waaw kon nag di tuub te bañ caa delluwaat rek waaw loolu ma ko waxee ci jawar na fi rek te yéene bañ caa dellu waaw bul ne it tuub mënaguma ko naa nekk ba mu wóor ne ma danaa mën a bàyyi loolu it sëñ Tuubaa da ko daa aaye waxtu wu ne rek jiima la tuub waaye bul neen man de ginnaaw mënaguma ko naa du ma tuubagun naa nekk ba ca kanam ba mu wóor ne ma ne bu ma ci duggee danaa mën a jàll déedéet nee na loolu pexam seytaane rek nee na waxtu wu ne rek fi mu nee sam xel gaawal tuub te yéene bañ caa dellu te boo ci jógee koo tooñoon nga delloo tooñe waaw boo ko defee rek yàlla jéggal la waaw kon nag wa kullu aamin wa antum bi xayrin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu yàlla nañu ko yàgg a fekke yàgg koo dundal te lañ ciy def lépp yàlla tax tam nangu ko tam nekk liggéey sëñ Tuubaa ci noonu buñ nangu waaw ci wa kullu aamin wa antum bi xayrin wassalaamu aleykum sëñ Mor sa yooyu sant naa la bu baax a baax sama doom bi ci waxtaan wi ak ci waxtaan yeneen yi ngay def yëpp maa ngi koy rafetlu bu baax a baax maa ngi koy rafetlu waaye nag wax dëgg yàlla sa waay amoon na positif bëgg na xasaayit loolu laa xam ci moom waaw bëgg na xasida lool waaye am na positif ci Sëñ Tuubaa lool waaw foo ko mos a séen nag moo nga bind xasaayit waaw yéen a ngi ci góorgóorlu waaw yéen a ngi ci góorgóorlu waaw kon nag na ngeen gën a góorlu rek waxtaan yi na ngeen xam ne liggéeyal sëñ bi la
waaw ndax yee nit ñi ci sëñ bi sëñ moom ku sëñ blaat da wax naan ku ci yeewu rek ku ci yeewu bëgg ko te ku gën a bëgg yaay gën a jëriñu ku gën a bëgg yaay raw kon ku la sëñ Abdou Khadir ma tëjee li ma waxoon nee na ku yàlla xiir ci sëñ bi na la woon ne xiir na la ci boppam. asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon topp ci jotaay bi doon ñu topp ci internet yi tàmbale ko ci Touba Vision, Assalaamy TV, Sunu Info, As-Samadiyya ak Bichri TV ak Fadel Production ak ñi nga xam ne ñoo ko reprendre yëpp doon ko jàllale ñoo ngi leen di sant ci taxawaay bi ak yitte ji dellu nag di ñaanalaat Cheikh Mahmadul Moustapha yàlla na yàlla gën a guddal aw fanam yàlla na yàlla gën a dolli ak wéram yàlla na yàlla nangul ko ab liggéeyam ci Serigne Touba yàlla na àgg fa mu jëm te mucc ci mbooleem ndog yi ci barkeb Serigne bi bëggu Serigne Touba ci moom yàlla na ko am li Serigne Touba bëgg ci moom it yàlla na ko am barke borom Touba kon ñu maa sa nangu ñaan incha allah. الرحيم ولا ما في الصدور إن ربكم يومئذ لخبير بسم الله الرحمن الرحيم الخارجة ما الخارجة